bu ko defee bu xariti yàlla yi bare mu fexe ba jàmm mëtale ndax dafa am lu mu rus wax na yonent bi ni ko ñu rafet xol rek fa ñu daje ma def fa musiba masula am ñu rafet xol rek fa ñu daje ma def fa musiba ñu ko masula am wa ma kaana rabbuka li yuhlika alqura bi zulm wa ahluha muslihun masul am waaw wa ma kaana rabbuka li yuhlika alqura bi zulm wa ahluha muslihun masul am waaw masul am wata sang piir dafay simple boo ko waxee mu ni in uridu illa al islaaha ma stataat mu jeex tak wallahi in uridu illa al islaaha ma stataat wa ma tawfiqiya illa billah wa ma tawfiqiya illa billah wata bu yàlla dee sa allié sa yépp baax waaw dama dem benn góor gu baax bu mage bu ñu wax alxaaj al amin al xuseyni dégg ma ni naa ñëw këram ma dem fa nit ñi bari nañu tabarkal fekk naa fa sax benn évêque bu jógee Autriche ñëw ca woote ba ndax ku xaritoo ak autorité chrétienne yi la dafa bokk ci jullit yi seen dënn yaatu nga xam ni daañu di mën a xam ni bokk ñoo ñi ci des diine waaye ñoo bokk diine dafay am na jullit ñu ko xajoo am na ñu ko xajoowul nag ndax dégguñu waaw dégguñu dañuy dàqal yàlla soppeem di xëcc seen soppe bopp waaw